Abu Talib mi wuutu Sheybatul Hamd ci moom diisoo ci war ko ñaanal sayyidatuna Khadija bintu Xuwaylid sëy yi gën a doy waar ci siira mooy sëyu Abdullahi ak Amina mooy sëyu Muhammad ak Khadija mooy sëyu Fatima bintu Rasul ak Ali ibn Abi Talib ñu dem ñaanali ko Khadija te moom liggéeyal na Khadija ci wàllu commerce te booba ñaar fukki at ak juróom la am Khadija ñeent fukki at la am bu ko defee yàlla def ci Khadija secret ndey ndax ko am ñeent fukki at mat nga ndey def ci moom secret soxna def ci moom secret mbokk mu jigéen Abu Talib dem ñaanali ko ko te xaw ragal ni duñ ko ko may ndax dañu dul borom alal moo tax ba ñu dajee famille yépp daje la mu jëkk a junj mooy ki may ñaanal si amul waaw ki may ñaanal si soxna amul maanaam yonent bi booba dara nekkul ci poche mu wax leen ni alhamdulillahi alladi jacalana min durriyati Ibrahim wa zarci Ismail wa didi Maad wa unsuri Mudar wa jacalana xadanata bayte wa suwaasu xarami wa jacala lana baytan maxjuuban wa xaraman aamina wa jacalana alxukkaama ala annaas summa inna bna axi haada Muhammad bna Abdillah laa yuuzanu bi rajulin illa rajax سواء كان من جهة الشرف أو من جهة النبل أو من جهة الفضل أو من جهة العقل فإن كان في المال قل فإن المال ظل زائل daal di wax ba àggal mu ni daal maa ngi ñëw di ñaanal soxna koo xam ni sët la ci maam Ibrahim mi ngi jóge ci booram bu ñuy wax Ismaïl
te it cosaanam maad piir la waaw bàyyiku waayam mi ngi jóge ci Mudar te it yàlla sedd nanu néegam bii gën a tedd ñu di ko ko aaral jox nañoo jox ba faf nun nooy àtte nit ñi waaye sama doomu mbokk bii ma àndal ñu di ko wax Muhammad ibn Abdullah kenn du ko peeseeg nit te du balansam lëng na plateau ba ci wàllu sharaf ci wàllu nëbla ci wàllu fadl ci wàllu xaq la bu fekkee poosam dara nekku ci itam maa ngi leen di xamal ne alal moo keru yoor yoor a yem waaw foo ko wàcc boo diggee doo ko fa fekk ñu ni Waraqatu bnu Nawfal tontul mu ne alhamdulillahi alladi jaalana kama dakarta wa faddalana ala ma adat fa nahnu saadatu larab la shak wa qaadatuha wa antum ahlu dalika kullih لا تنكر العشيرة فضلكم ولا يرد أحد من الناس فخركم وشرفكم وقد رغبنا في الاتصال بحبلكم فاشهدوا علي معاشر قريش إني قد زوجت خديجة بنت خويلد من محمد بن عبد الله مجاهدك سيدتنا خديجة yonent bi denc na ko ba mu dem moom Xadija wutalu ko wujj ndax jàpp na ni wutal ko wujj wor la yàlla jox ko njaboot ak moom waaye la mu yaakaaroon ni dina dund ak moom lu ni toll àggu fa ndax itam rôle yi mu daan joué dafa bare ndey la ci yonent bi jigéen la ci yonent bi jabar la ci yonent bi ca ñett yëpp nag fasul yéene benn manqué ci waaye ci njëlbeenu yonent bi di dem di soxla di wéet jamono yooyu daal xaw na gëlëm tuuti ba fu mu xam rekk dem na fa di laaj lu ko war a jot waaye fu mu demit ñu ni ko dafa am lu nekk ci moom mu nekk ca tabarkalla ba ni mu soobe sunu borom mu wàcce ci moom iqra mu ni ma ana bi qari xaw ma nu ñuy jànge waaw iqra mu ni ma ana bi qari xaw ma
ma nu ñuy jànge ba muy ñett déedéet daf ko xamul moo tax ma ana bi xaari bi noonu lañ koy firee waaw moo tax boo jàngee naxwu te jàngoo bayaan doo dem waaw inna min al bayaani la sixra mu ni ko kon iqra bismi rabbik alladi xalaq xalaqa al insana min alaq tabarkalla tabarkalla mu mel na ba mu ca jógee daal lëf xew na waaye itam yàllaa koy ommat lu am solo la te mata bàyyi xel wax nañu ni sayyidatuna Khadija li gënoon di fatt xolam mooy ni ñuy mbugale ku yéene Muhammad jàmm wax nañ ni la ko tax a gàtt fan sax loola ca la bokk nga daf ko xam te mësul yëg lu mu def nit buñ ko bëggee bañ bañ gu day noonu xolam du ko àttan waaw wante yàlla yoonam Sidil Hajj Malik nee na mënul xarit nee na ku ne mën nga xarit gannaaw yàlla ne ndax nit ñi dañuy fajal seen xarit coono yàlla dafay teg xaritam coono wallaay ndeysaan dafa am sama benn wëllëre tubaab la mu am benn wëllëreem làbbe la làbbe bu nga xam ni xalaatam dafa jiitu jamonoom te bu sa xalaat jiitoo sa jamono ñi la féete kaw xeex ak yow yàlla àtte labbe ba léeg-léeg mu génne xalaat yu nga xam ni supérieuram yi dañuy dal ci kawam dem nañ ci ba di ko punir sax di ko jëlee ca capital ba di ko yóbbu ca dëkk yu soree sama wëllëre boobu nag ñu toog ci jamono añ ñu nekk ci benn restaurant muy mettit lu loolu ma ni ko Sidil Hajj Malik nee na yàlla mënul xarit ma bëgg ko traduiral ci tubaab te xawma nu muy jekke ma ni ko Dieu n'aime pas ses amis mu wéq chaise ba ma defee ni dafay xeex seeg man ndeke dafay téléphoné ji waa ji pour wax ko ni ko Dieu n'aime pas ses amis waxin la am ko waxin la
tabarkalla tabarkalla na yàlla fay leen yiw bu ko defee yonent bi ñaaree dooleem Abu Talib ak Khadija rawante wuñu ñaari weer lañu rawante ñoom ñaar ñëpp ku ci ne yàlla jël la bàyyi ko mënu cupp cuppor wax nañ ni gis nañu nit naqar lu dee ba àdduna sosoo ba léegi waaye mësuñu gis nit ku naqarloo deewu ku ko jege comme ni yonent bi naqarloo deedatuna Xadija ndax dafa xam fu mu ko féete woon mel na ni sax moo indil coono Sayyidatuna Fatima ndax Sayyidatuna Fatima dafa wuutu yaayam ci yonent bi ba jigéen ñi baax bu ñu ko rombee di ko tooñ ni ko yaayu baayam waaw waxin la buñ ko daan wooye yaayu baayam waaw maanaam yaa gën ci sa baay waaw jigéen mësul mel ni Khadija ci jëkkër waaye Sayyidatuna Fatima jigéen mësul mel ni moom ci boor yépp kenn xamul lu mu àndaloon parce que kenn mësu ko bett muy ree waaw kenn xamul lu mu àndaloon ndax kenn mësu ko bett muy ree te itam fu ko yenent bi fekk mu liggéey ba sonn tëdd bëgg nelaw mu ne nañ ko yee mu def naafilam kenn xamul lool lan la ba ñépp dañ ko ragal ñaan jabar lu dul bi mu yégee ni ñu ngiy wax ci suuf ni Abu Bakr bëgg na ko ñenn ñi ni Omar bëgg na ko jigéen ñu ko miin di ko wax Abu Bakr borom barke la nangul mu jékki-jékki rekk yëg ñu fëgg bunt bi ndeke papam la mu dugg ci biir ni ko dama la bëgg may Ali ibn Abi Talib mu ko ko waxee ba génn jigéen ñi ko miin ñëw ni ko Aliyu amul sax lu mu lekk bu ko nangu ba mu jooy ci jooy yu metti bi baay bi dellu seen ni ko amul alalu poche waaye fii ba àddunay tukki ku tekki ci yéen lay jóge waaw ni
ko yaay tànn nag boo jëndee diinaar sharaf yaay tànn ndeysaan ba mu mujj d'accord ak baay bi ci ñu may ko Ali yonent bi wax Ali ni ko ndax am nga dara lu ñuy mën a tudde waru gar mu ni ko am na mbubb boo xam ne de buñ ko jaayee ne du ñàkk lu ci mën a génn dindi mbubb ba jox yonent bi jaay lu ko mu 4 téeméer wallaay ndeysaan mu daldi woo Ummu Ayman ñu ko ndax lal am na ci kër gi ñu ko déedéet lal amul fi pajaas rekk a fi am mu ni ko kon nañu bricoler lal pour ma jébbal Fatima Ali ñu daldi làqu rekk dama ay matt defar ba mu nekk tagar ñu defar ci néeg bi mu ni ko amul njegenaay mu ni ko mayoon nañ la fi der ñu dagg der ba defar ci ñaari njegenaay mu ni Ummu Ayman toppatoo ko ñu jébbale ko ci ngoon ñu demee ba ca kanam mu dellu si ni ko ndax li ñuy tudde reeru seyta am na fi mu ni ko karawa ngi fi de mu ni ko diw buñ ci mën a suy amu fi mu ni ko tuuti diw a ngi fi mu ni ko suy ko ci te nga wut tàndarma daggat ko def ci comme ndawal amul waaw ba ñu demee ba dara desul lu dul ñu bàyyi leen ak seen néeg yonent bi dugg si daldi wow mooy man ñu ko tànqal tuuti ndox indi mu tànq ndox indi اللهم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم tëfli ko ca ndox ma dugal col ko loxoom wicc ko ci diggante ñaari ween daldi woo Ali di ko randu sil Ali yu ñëw mu ni ko barakallahu fikuma
barakallahu fikuma wax ko ñetti yoon wa baraka lakuma fi naslikuma li ko tëfli ci boppam tàggoonteeg ñoom moo tax surtout yonent bi yépp ci Fatima la ñuy jóge te ñoo commandé àdduna bi ci wàllu àdduna ñoo ko commandé ci wàllu àlaxira waaw waaye rekk Ali mënuloo fexe ba mu yittewoo lu jëm ci poosam te it nanguwul soxnaam dem ñaan yonent bi dee moo ko ko gënal moo tax Sidna Fatima ku daan sonn la wallaay ndax li gën a metti ci gor moo ko daan faral di dal te mooy xiif ndeysaan mas na jaaxle lool nag daw ñëw ni papam xiifam gi noo bëgg rey